asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu waa daal Nourou Darayni maa ngi leen nuyu bu baax te di leen siyaar te di leen ndokkeel baax a baax te di leen jéggul nag ci géej giñ ci géej di leen ndokkeel ci weeru màgg wi nekk muy weeru koor wi di ñaan suñu borom mu nangul ñu lépp rek te yokku ñoo xiiti boppam te sarax ñu gërëm lu sax dàkk lépp luñ ko ci jëfal rek suñu borom nangu ko. laaj bi njëkk nag da nga wax ne yaa ngi laaj nit ki nga xam ne soxna si nga xam ne dafa nekk ci kër ay waajuram yàlla dafa mu am tawat ju koy dal ci ñàkk nelaw ba dem ba juróo ko ay jafe-jafe ci wàllu bët yi léegi nag bu dee ba heure bi fajar di bëgg a jot julli si fajar ci lay tëdd nelaw yaayam di laaj ba xam ndax war na ko wala ko yee dañuy wax ne yee nit mu jóg julli da bokk ci buntub at taxaawunu alal ismi ala birri wa taqwa buntub jëflante ci aw yiwu noonu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxuma farata waaye daana ko def sax woon kaana isaa daxala xasru awaaxiri ay xasa ahla wa shadda mi'zara aw kama qaala alayhi salaam wala aw kama kaana yaf'al ñoo ne bu fukki fan yu mujj ci koor masaana teru day fet dara rek laxasaayam di yee sax ay njabootam pour ñu jóg ba sayyidatuna Aysa nee na da daan def léeg-léeg bu tëddee sax buy nelaw bu ko yee jugu da ko daan sotti ndox alayhi salaatu wasalaam kon ci ngay dégg ne bu dee farata wax noppi kon waaye normal yi ñoo xam nag bu fekkee ku tawat la waxuma tawat yi ba teg tawat ñàkk ne jëmmi tawat rek lañ wax tawat ju mu doon rek boo yëgee ne ki tawat mi ngi nelaw di dallu sageeku mu julli dana ko yural mashaqqatun azima shadida mooy tiis wu xaw a kaay wala métti moom wala mu juróo ko ay lor boobaa bëggun nga di ko yee dañuy bëgg nga bàyyi ko rek mu dallu bu jógee julli bu fekkee nag yeegi amul ci moom jenn lor di baa ñu yee ko rek kon nag moom mi jonjog ki tawat moom mooy xam kooku ci ban xaalal tool ci yooyu fu mel nii lañ naa istafti qalbaka wa in aftaka naas wa aftawka léegi da nga toll situation boo xam ne li nga mën a fatwa sa mufti mën lu ko fatwa liñ mën a xam rek daal mooy ki tawat di nelaw waxtu julli nar a génn léeg-léeg ñun la da nga koy yee léeg ñu la doo ko yee fi nga koy yee mooy foo xam ne gis nga ne yee gi moo gën ci moom ñàkk gee yee wala ñu yem boo foo xam ne nag bàyyi gi mu nelaw moo gën ci yaramam ndax gis nga ne saa yeewoo te lam war a nelaw ko mu juróo ko ay lor yenn yi boo dañ ko bàyyi mu nelaw nag wallahu taala ahlam bi sawaab. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf mbokk mi laaj nga laaj ba am solo lu wax yaa ngi laaj li ñuy wax ngénte luy àttan ci lislaam ndax dagan nit ki daf ko aw xew woo xam ne da ciy woote ay nit di ci ñëw wala déet foofu nag di diggante bu sew bu jar a tàqale boo xam ne sans masque bari dañ ci fara dem ay njuumte mooy ngénte muy xaqiqa ak yow mu at tasmiya muy bisub tudd xadis bi ci gën a siiw ñu di ko jëfandikoo mooy bi wane ne xale bi bu amee juróom-ñaari fan sopp nañu jox ko aw tur ci juróom-ñaareelu fan ba bu fekkee xale bu jigéen la ñu rendee ko benn gàtt bu dee bu góor ñu rendee ko ñaari gàtt donc loolu du luñ dëppoo am na ñoo xam ne benn gàtt naa doy ci góor ak jigéen wala kulli xaal cosaan li xikma bi mooy sukru sant yàlla ci xéewalu gan gi xéewalu ki juddu daggan na it ñu tudd ko ci bis bi mu juddu am na sax ñoo xam ne sax day bis bi mu juddu ci la leen tudd daggan na ñu tudd ko ginnaaw bu juróom-ñaari fan yi jàllee bu jàllee rek am na ñoo xam waaye ñu jàpp ne ñeent fukki fan yi bu xasee ba jàll wàcc na la am ñu jàpp ne déedéet ba nga ko koy rente la donte day maag rente ko boppam sax daggan loo ay wutta ci diggante borom xam-xam yi amma bu fekkee nag def ko muy ak ceet ab daje loolu dañ naa du sunna maanaam nekkul ne noonu la ko yéen sax daan def wala jamono sax noonu ko daan defee waaye nag omaay dama xam ne al amru fii saa maam lu dagan la it nag boo ko defoon dagan dara néew ji waaye dañu charte boobaa mu bañ a wuute ak la ci doon cosaan la ci doon cosaan mooy gàtt tudd bi wala gàtti tudd bi gàtt yi wala gàtt bi dañ ko daan séddale ci fuqaraa yi ak jege ñaale yi ak dëkkandoo yi dañ ko daan séddale bu fekkee nit ki boo def walima nag yokk na ko ba la ca war a jëm ci fuqaraay da nga dem ci ñoom mbaa bu ko defee walima mooy def ko ab daje it ña cay daje mooy fuqaraay ak jege ñaare ak yu mel noonu loolu ba dañ naa dagan na incha allah taala waaw moo tax loolu kon xam naa daal léeg-léeg njumte am ci du sunna moom ci ni lislaam fonki woon ciit ne awlim wala bicha da koo digle ne bu dee ak ciit la def ko donte benn gàtt booy rendi la sax fiq saxal ne nit ki boo amee ciit kum seet ba ràññeel ne diw sàngam yëgal naa sama ciit kooku bu mu benn ngànt farata la ci yow nga dem lekk nga ci ñam yaag moom leneen la waaye teew ga moom farata la ci yow loolu atte boobu ñu koy joxuñ ko ngénte waaye nag bu fekkee nit ki daal nee nañ gàttub tuddam bi mu koy rendi lam ca war a jox fuqaraaya du leen ko xañ la ca war dem njege ñaal dëkk na du leen ko xañ waaye nag
def na bis bay muy bisu ab daje jox ni yow ñoom bu ënt ak yenn yàq yi rek incha allah lislaam du ci am gis mu naan déet ndax na li jiitu mooy daa am foo xam ne wuute yi am ci yu mel noonu la koy faral di war ci suwaay ba ci islaay la mooy ndax dañuy bokk ñu jàpp ne lépp lu yéen sax difut rek waree su koo def wala am na mbir yoo xam defu ko te teewul def ga lislaam gisu ca gisiru déet loolu nag mooy li gën a dëgër ñuy tekkeloo ci ma ataakum rasulu faxuzu wa ma nahaakum an fantahu mooy yént lu mu digle nañ ko def lu mu tere nañ ko bàyyi waaye loo xam ne nag niwul waaw niwul déet da ko deful noonu rek dañuy xool natt ko ci àndaari sariya yi buñ gisee ne def ga benn lor niwu ca ci bu lislaam daan tere dañuy jàpp ne kon boobaa benn lor niwu ca def ko incha allah taala ngénte nag gisuñ fu ko lislaam daa wootee daan bëgg gàtt yi buñ ko defaree ba noppi ñu sédd ci fuqaraa yi sédd ci jegeñaale yi sédd ci dëkkandoo yi ñoo nag ku ko bëgg a def muy ab daje bu muy daje fekkee la ca war dem ci fuqaraa yi dina dem la ca war dem ci dëkkandoo yi ak jegeñaale dina dem boobaa kenn du ko ne déet wala taala ahlam bi sawaab. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërëjëf sëñ Babacar mboo nga dafay laaj nga daa am xale boo xam ne nit da ko wutaloon fas ak sareet ngir mu liggéey ci mu koy xëy jaay fas waak sareet ba ni tëri daw def fi njóobeen mu ne baayam nag daal ne saa yu faatoo moom baay bi li xale bi waram ci miraas balañ ko koo jox nañ fay bor ba noppi muy laaj ba xam ndax lu baay bi sañ na ko wala déet waaw bu dee ci nii nga tëggee laaj bi nii day baay bi sañ na ko ndax loolu irshad la dinaa mooy cultifam sañ na ne lañ koy jox nañ dafay bor soog koo jox lañ koy numutati fi mu ko doon sañ mooy mu bëgg ko def wasiya ne maanaam nañ ko fay ci alal ci jëm fi bàyyi moom baay bi ne boo faatoo nañ ko fay ba noppi nañ ko fay ci alal ji loolu baa demee da koo bëgg a may ci àllam te yun sax waxoon ne laa wasiyata li waarisin képp koo xam ne dafay donn sañoo dénkaane sa alal di ko may waaye bu dee lii nag irshad wala tawjih daf leen orienté daal ne bu ma faatoo bañ miraas ba noppi diw sàngal bi mu am ci miraas bi balañ koo teg ci loxoom nañ ci fay bor ba noppi loolu baay ba sañ na ko waaye bu ko ñooñu wéyelu ti nag du am benn lor ndax la leer ba leer rek mooy xale ba moom bor ba ci kawam la tege nit nag sañ nga ne alal jii day diw sànga ma ko moom waaye nañ ko ci fayal bor soog koo jox li ci des loolu moom loo orienté aw nit rek la def gaa ñàkk gaar day aju ci ñoom du luñ ñaa ndax sañ nga wala si ñëw ko fi nga xam ne daal góor gi moom fekk doon na ci amul gisin moom mu ne bu ma faatoo kat sama alal ba lañ cee miraas nañ ci fayal sama doom sàngam bor bu mu amee doon diw sàngam loolu dañaa ko wasi yéen ndénkaan na la wasit li waari si dañu miraas rek lam ci am ca ndono ñu jox ko bu dee fay bor soog a fay bor bi waaye maa bu dee ci suura bi nii nga ko waxee nga ne xale bi dañ jox fas pour mu di ci liggéey mu jaay façon ni tër dem borom fas wa di leen topp ci njëgga baay bi daan ne bu ma faatoo bañ miraas diw sàngam lim ca am balañ ko koo jox nañ ko fayal bor ba la ci soog koo jox loolu dafa irshad rek sañ na ko wax na ndax mooy kilifa gone gi kon sañ na koo lijjanti ci anam googa nga ne kon ñay miraas mooy itam loola buñ ci àggee jotut ak dara ay miraas maa gi mel noonu buñ seddee bay diw sàngam daal lii la am teew na fa nañ ko ci fayal bor ba teewu ci nañ ko ci fayal wala ñu jox ko fa ci fekk doon am aw gisin bu tax ñuy wax daal mooy góor gi nag bu ma faatoo kat balañ maa miraas sama alal nañ ci fayal sama doom sàngam bor soog ko miraas moom li xaar fekk danga ko wasiya da nga ko bëgg a may sa alal tax nag laa wasit li waarisin ki war a doon kenn du ko dénkaan wala taala ahlam bi sawaab. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf suñu Babacar mbokk mi dafay laaj nag mais dafa am dafa am raas ci ay kilaab dawkat ab xaj muy bu jigéen di jur am ñu koy jënd ngir bëgg bu kere ba màgg mu leen di gardeel ndax day bokk ci lislaam tereem déet waaw xam naa ñëw na ci xadisa boo xam ne ñun sax dañu naha an samanil kalbi wa si nawr am boo xam ne naha an samanil kalbi wa maharil baxi wa xulwaanil kaahini yéen sax daf daan tere njëgu ab xaj daan tere njëgu jigéen ji jaay boppam daan tere njëgu ab seetkat lañ koy jox di ko tudde ak weexal yooyu yëpp dañ koy tere loolu nag muharram ayniyan la loo xam ne ko tudd cité ko araamal ko comme samanul xamri ba tey ñëw na ci ahad yeneen xadis mooy itam loo xam boobaa laa yumlak ndax al maadumu shar'an kal maadumi xissan mbir bu fekkee sariya reconnaître ko rek day mel ne baatil la lu nekkul la kon jëggeemul waaye nag ulama yi am nañ ci guute ndax am na ci foo xam ne xadis dafa tënk ne illa kalba saydin ne ba ne muy xajub rëbbu xaj boo xam ne da nga koy rëbbee daal
dagan na nga jënd ko te jàpp loolu yaakaar naa ngirum Abi Hanifa la du ngirum Maalik. ngirum Maalik dafa ñoom lañ ko itlaax bu ma juumul dañ ko itlaax ñoom ñooy jàpp ne njëgu xaj ci boppam dañ koy tere. xaj daal ku ko rayal ni da nga ko jox xiima waaye du lu ñuy jënd ak jaay moom ñoom loolu lañ jàpp ngir sa waxi ahadis yooyu. axnaaf yooyu wax loolu nag ñoom dañoo xiyaas fi illaa kalba saydin gi rot na ci benn xaaju xadis ñoom dañ caa xiyaas ne kalbun fiihi manfaatun shar'iyya bépp xaj boo xam dañ koy jariñoo njariñ gu lislaam gërëm te mooy nit ko xam ne dafa ne ci àll war la am lu koy sàmmal ak juróom mbaa lu koy garder lislaam may na ko mu wut xaj naka noonu kii bëgg ki nga xam rëbb lay dunde lislaam may na ko mu wut xaj yu mel noonu kon xaj buy garder ab tool wala buy sàmm jur di ànd ak ñoom wala xaj boo xam ne da nga koy rëbbe yooyu lislaam jox na digal ci nga yor ko xaj mel noonu ñoom nag dañ ne kon ginnaaw jox na digal ci nga yor ko kon xaj boobu sañet sa koo jënd waaye yaakaar naa ba tey loolu ni girum Maalik kon daal mi ngi noonu bu dee ci mësa mari daal la xaj moom bu mu doon rek njëg gi deesu ko jaay moo tax njëg ga dafay xaraam deesu ko moom bu dee ngir Abi Hanifa nag bu dee xaj bu ni jariñoo ci lislaam la boo xam ne maanaam bu ma jariñu lislaam mayee te mooy di ko rëbbe mbaa mu lay gardeel say tool wala mu lay sàmmal sa jur daan ak ñoom a ko wàcc bu amee na la nga jaay ko wallahu taala a'lam bis-sawaab. waaleykum salaam suñu Babacar jërëjëf ki wax dafay laaj ne comme nit ki xanaa dafa am xaj boo xam ne bokk na yi ma wax sànq yi lislaam joxe ndigal ci yor ko comme kalbu saydin wala kalbu xiraasa kalbu day rëbbu wala muy garder ay tool wala sàmmuk jur ndax borom bu faatoo buñ koy miraas wala dañ koy miraas waaw alal la joxe day am xiima dañ ko war a xayma moo tax kon li nga xam ne bu ñu miraas dañuy miraas xarit bu ci xaj bokkee buñ koy miraas mën na ko miraasaale waaw dañ koy doon kay ndax maalu mu xawam la lu ñu war a mën a xayma la waaye nag rek muy kalbun ma'zuunun fi ittixaadihi la bu sarixa joxe ndigal ci téye gi te mooy xaj bu ñu doy benn ci yett yooyu ma wax rëbbu ngir dunde wala garder to wala sàmm ak jur wala taala a'lam bis-sawaab. waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu jërëjëf suñu Babacar laaj yi moom waaw moo dafay laaj ne daa dégg ko wax ne booy tàmbali ab sànc ngay liggéey ab tabax bind ay saar sàngam ak sàngam def ko ci xaal suul ko ci tabax bi yàlla mën a sànc ba gaaw loolu day al amru tajribi la bu fekkee jarrabnaahu fa wajadnaahu naafi'an may sa koo jëfandikoo ndax lu xotti war may alxuraan niwu ci tajriba fañ koy teree rek mooy lii kat testé ko gis ne saa yoo ko defee mu jariñ waaye nag dafa ànd ak xotti war may alxuraan wala xotti war may diine boobam njariñ la deesitu ko xool kenn def loolu ndax diine kenn du xotti war maam alxuraan kenn du xotti war lépp lu yàlla màggal def ko mbaa waaye def ko xotti war maam waaye nag bu ne lii kat tajriba naan gis ne am na njariñ ci jullit bi te na ngay jaar ba def ko lu xotti war may diine nekku ca boobaa def ko dara du ci ne insha allahu taala mooy comme anam googu nga wax rek waaw bind ay saar alxuraan def ko ci xaal du sobe suul ko fenn loolu du sobe loolu du xotti war may alxuraan bu fekkee nag jarrabnaahu fa wajadnaahu naafi'an test nañ ko gis ne am na njariñ boobaa def ko dara ne insha allahu taala wallahu taala ahlam bi sawaab day bokk ci dimbali ko alxuraan rek ci faj aajo. waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu suñu Babacar mbokk mi dafay laaj ne xale bi dañ ko kuus mu defar ci kuus bi tuur ci ndox wala mu dem ci wanag donte seebul ba génn sennul waaye nag nga foog ko mu laxasal wala nga boot ko di julli waaw dañuy jàpp ne julli gi day yàqu ndax xam lu najaasa la rek izaalatu najaasa an sawbil musalli wa an badani wa an makaanihi nanga ma naam ci xale yi tegoon ba ca tegoon xaamil mooy yanu gi waaw comme tey nga yor loo xam ne sobe si toquwute waaye sobe si daal ci biiram comme tey nga boot xale bi mbaa nga fopp ko fekk daa defaru ci kuus bi doonte génnul boobaa day yàqu julli waaye nag taxaaratu xabas la rek bu fekkee bi ngay julli xam nga ko julliwaalem julli gi baaxul da nga koy baax abadan fekkee da nga ko fàtte bu julliwaale ak moom wala da nga koo mëntuwoon dindi wala yu mel noonu daal loolu boobaa dañ lay wax nag boo sëlmalee soog ko fàttaliku bu fekkee waxtu bi des na ta nga am ca pexe da nga koy dindi te baamtu bu fekkee waxtu wa jàll na kenn sant loo ko wallahu taala ahlam bi sawaab